ni mboolem magasin yi xewal yépp mi ngi sama loxo moom la suñu borom wax ne man mboolem li ngeen soxla mi ngi ak man wa in min shay'in illa indana xazainuhu lu ngeen bëgg rek ci man la yem ndax maa ci yor lu jeex te joxe ko rek moom lay xaar ku ma ñaan ma wala ku ma woo ma jox la ko wax na ci alquran ne wasalullaha min fadlihi inna allaha kaana bi kulli shay'in alima xéewal yi ma yor ñaan leen ma ci moo tax yonente bi daan wax ni sallallahu alayhi wa sallam salullaha min fadlihi fa inna allaha yuhibbu an yusala wa afdalul ibadati intidaaru faraj imaamu Tirmisi moo ko nettali wax ne yonente bi nee na dee leen ñaan yàlla ci xéewalam yi ndax yàlla dafa bëgg ku koy ñaan te jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy xaar yàlla wuññi sa njàqare maanaam boo ñaanee dara di xaar yàlla defal la ko xaar gi ngay xaar rek loolu ak jaamu yàlla la ko def ci yow yonente bi sax àgg ci wax ne laysa shay'un akramu ala llahi azza wa jalla min ad-du'a amul lu gën a tedd fi suñu borom tabaraka wa taala nga ñaan moo tax mu daa wax ni li yas'al ahadukum rabbahu xaajatahu kullaha xatta yas'ala shis'a na'lihi ida inqata mooy aajo ju waay mën a am rek ak lu mu mën a doon moo xam lu tuuti la wala lu rëy na ko ñaan boromam moom yonte bi moo daa wax loolu donte saw dàll waroo dàll bi dafa dagg nee na bala nga ko defaraat sax foofu na nga ñaan yàlla defal la ci tawféexi nga mën koo defaraat mu mucc ayib nga di ko sol ci jàmm nee na loolu sax bul ko xeeb ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala moo tax mu daa wax ne adduaa huwa al ibada wala beneen xadis imaamu Tirmisi xadis boobu bari lay wax waaye am na ay shawahid yu koy firndeel mooy li mu wax ne li ñu yàgg wax ne adduaa muxul ibada te mooy ñaan moo di jaamu yàlla mooy yuqu ak jaamu yàlla suñu borom sax fi mu ne boo ko ñaanul da lay mere yow ci ñàkk gi nga ko ñàkk ñaan moo tax ñaan di lu am solo ci dundu jullit bi yooyu ma wax rek doy na tegtal ci ne lu am solo la te wàccuwaay lu rëy moom la am te it yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa àgg ci wax ne ñaankat dana jariñ ci li xew ak li xewagul lépp li yàlla wàcce ak la mu wàcceegul lépp yooyu yëpp ñaan dana ca jariñ dana ca jeexital moo tax bu den dañ di ñaan adduaa yanfau mimma nazal wa mimma lam yanzal fa alaykum ibadallahi biddua rawahu alxaakim wa al imam ahmad aydan moo tax ñaan di lu am solo àgg na sax ci yonente bi wax ne fi mu ne dogali suñu borom yi tabaraka wa taala xeeti balaa yi am ñaan rek moo mën a bëreeg moom ba daaneel fi ne nit ki léeg-léeg musiba war a nar a jëm si ci kawam mu ñaan yàlla subhanahu wa taala ñaan gi dem fekki musiba moomee di war a jëm si ci kaw asamaan si di xeex ak moom balaa bi di ko xeex bu fekkee ñaan gi am na doole day mujj dóor musiba bi balaa bi mu dal fëri bañ a agsi ci sa jëm su fekkee sa ñaan nag amul doole lool wala boog xol bi nga ko defee seetlu wala boog te amul teewlu masalan te yooyu yëpp dañ ci dikk ci kanam yi tax ñaan am doole fi ne yi koy jox doole yi mu mën a xeex ak balaa yi masalan ba daaneel ko dóor ko mu jëm fële loolu yonente bi dafa wax ne ñaan rek moo ko moo mën a fekk balaa fam ne di ko xeex ak moom di bëreeg moom ba daaneel laa yaruddu alqada illa adduaa wala yazidu fi lumri illa albir kama qaala alayhi salaatu wasalaam bu ko defee nag ñaan benn jullit wala benn doomu aadama sax mën nañ ne mënu koo ñàkk ndax li tax mooy nit ñi dañoo aajowoo jëm ci yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid yow mënuloo ñàkk yàlla waxtu ne yaa ngi koy soxlaal fi mu ne dund gi ngay dund fi ne yàlla moo lay jox di la yónnee di la envoyé ni ñu koy waxee maanaam di la yónnee waxtu ne
ak dund moo tax sa dund di continuer ba keroog muy dox dama koy misaal bu gàtt rek moo xam ne moo gën a neex a dégg dinaa koy misaal lu bari ci masala nelaw doomu aadama ji xam ngeen ne fi mu ne guddi day jot mu dem tëdd ci lalam gëmu ay bëtam di xaar xéewalu nelaw ñëw jékki-jékki yëg ne nekkatu fi su demee ba noppalu jékki-jékki yëg ne del siwaat yow yóbbuwoo sa bopp te delloo si woon sa bopp xamul lu la fi jële xamul lu la indiwaat moo lay xamal ne xéewal googu dañ la ko yónnee ba nga noppaloo ba dallu ñu jël si waat ko nga nekkat yàlla la ko yónnee même xam-xam bi nga am nii borom xam-xam yi li ñu xam ni yëpp kenn mën na ci wax foo ko denc ci sa bopp da nga koy jàng ba yëg ne mokkal nga ko bis man ngaa xëy bëgg koo delloo si waat mu tëdd ticc doo xam fu mu nekk moo la xam ne dencoo ko yàlla moo la ko ko dencal di la ko jox saa yoo ko soxlaa bis mën naa xëy téye ko ba ci kàttan gi nga jëfandikoo masalan di dox am équilibre bu mat sëkk ci booy dox loolu dara gënu ko xéwal te da nga koy jëfandikoo waaye jëfoo ko te seppoo ko itam moomoo ko dañ la koy yónnee waxtu bu ne ba ci wax ji ngay wax masalan da ngay yëg ni bëgg ngaa wax mbir mi nit ñaa ngi koy dégg waaye xamoo nooy def ba wax moo tax lépp ci doomu aadama nag noonu la mel te ne da ngay judd rek doon xale doo yor benn kàttan ñu lay defal lépp nga yëg ne yaa ngi am kàttan ndànk-ndànk ba nekk xale nekk waxamaan ni dem ci njobbaxtalul kàttan am xit kàttan bu kawe di def lu la neex ci sa yaram kàttan nga di wàññi ko waat ba keroog ngay tudd nag ci lal ñu di la bijjanti nga mujj yor am dog di ca sukkandiku ngir mën a dem ndax kàttan nga day néew doole mujj nag doo desee dara ci kàttan ñu lay defal lépp ba di nga tëdd ci lal bi faatu moo tax xam ne kàttan gi ba muy ñëw tàgguwu la buy demit du la tàggu buy dem moo tax xam ne yow sekkoo ko moomoo ko bàyyiwoo ko da nga koy jëfandikoo rek waaye jëfoo ko yàlla moo ko xalq moo ko créé moo la koy jox dina ko yónni waxtu wu ne moo tax doomu aadama mënta ñàkk yàlla yaa ayyuha naas antumul fuqaraa ilallah